waaw te nag balaa sunu émission jeex dañuy dalal waykat bu mag ci wàllum taalib ñu di ko wax Guèye Thiès waa Dakar xam nañu ko bu wér waa Thiès xam nañu ko Ndar Géej ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax nit ñi yàgg nañ ma ko laaj pour ma invité ko fi ma waxee génn nii nag tey moom lañu dalal mi ngi ci plateau bi toog Guèye maa ngi lay nuyu. Baye Jili ñu ngi lay fay di leen sant bu baax a baax ci invitation bi di ñaan yàlla seen kër gi borom bi daa koy dooleel bu baax a baax. ndeysaan Guèye jamono ji nit ñaa ngi lay diglu lan nga ñu indil tey. waaw tey dama leen indil taalib bi nga xamante ne moom laa bindoon ci ñaareel quoi. ñaa boobu am na solo de. ci diggante ñaareel man nag li ma gis jëf yu baax yi ma gis ñaareel loolu lay wax. donte sax moom ñaareel yi loo wax ci ñoom ci lu baax la nga bàyyi ëpp. waaw loolu moom dëgg la wax ci sa mbaaxu morom nag yàqul dara ci sa mbaax. mais nag attention ba doo leen fi xas ñu jënd ñu ñuy taal ak yooyu. non xasuma awa yi xasuma benn awa man ñaareel lay waxal nag bis dina jot nag ma préparé awa yi quoi mais tey moom ñaareel ñoo. yaa ngi ko ñaareel tey. aywa kon bismillah. ma ni jot na mën ma jug way leen mbaa ma jug njukkeel ñeel leen kuy ñaareel jugal yëngatu ndaxte yéen a moom way wi ñaareel yi dañoo laabiir seeni jëf yu baax dafa leer seeni togg sell te neex gaañu suuf te ndab la du jeex bu nu ayee fajar lanu jug jàpp julli lal bale néeg boole taal cuuraay ba mu xeeñ ndugg sax kaane xeeñ daal di ñëw xolli lu ju moom was jënam dëbbu nokkosam togg ceeb bu nit mën a ñam kenn du añ ba yëg xoromam seenug ayda rek lanu am bu nu ayee jar na ba ñu xëy xeet yu baax yi ñooy ñi ko xam feem yu bees yi ñooy ñi ko am boo demee ca seen néeg yi xet bu neex a fay jolli xet bu dul gaaw ci sàlli seen lal ya day tàlli ñaareel yi duñ sàcc kay duñu xuloo te duñu indi ay mën nañ muñ te gaawuñu fay li ma neex ci ñoom duñu nay ñaareel ay xaritu jëkkëram xam li baax ci moom di ko def nangu muñ di toog ci wetam tarbiyu di moytu tereem ab ñaareel du góor du ko yeb daa gore du jël te du fab du di toppe moom du ko sopp foo ko fekk daal ma nga cap ñooy bale fóot ba mu set passé ba mu tàlli parfum naa la am solo tonton bokkuñu ak ñeneen ñooñu góor gu ci bëgg gudd fan faw nga dem takki ñaareel wut appartement jox ko meubleel ko jox ko yokk kay gi muy 10 jours mbaa nga def ko sax 15 jours boo ayee nga dem 9 heures léegi mu def la xale 15 ans waa ji daa takub awa tollu woon ci 27 ans sëy ba dem lu ma 2 ans waa ji mel ni ko am 100 ans góor ga dem takkib ñaareel tukulóor la du séeréer rëccuwul lu muy ñaareel dellu ndaw ni booy 20 ans góor gu ci wutum ñaareel boo amee sa gan doorus jikko ñaareel lay mën gan jikko awa mooy zalus yow jëkkër déglul li ma wax ñaareel lay ki xam sa place loo ko jox mu jël te du kaas kuy aawa ñaareel du sa maas ñaareel lay indi wërsëg aawa yi jël ko def sak naa la lii de maa ko liggéey moom de mooy li ma buur fay man amet demaa waaru aawa yi dañoo naagu dëkke fóotlu ak bale lu bëgg yëgu ñëw ñoom la aawa yi dañuy taale gaaw a merte duñ baale bañ wujj ni ndaw sama xam ñaareel yi rek lañu faale tax na buñ déggee wujj seen kanam yi def fujj xulli ba jénni xujj lépp rek ci bañ wujj aawa waa sàmbeen duñu ci waa nga yéen itam duñu ci kuy beneen aawa yaa ngi ci aawa boobu màggit bokku ci ab aawa de day pànk yor jikkoom ju sew bank loo ko ñaan mu bañ lànk moytu ko dalay sànk ñaareeli yéen toog leen góor gu am lu baax jox leen organiser kenn du ci yéen kuy aawa na jóg roy leen woy wi nag fi lay daanoo bu leen mer bu leen noonoo bu leen xeex bu leen xuloo na ngeen àndandoo bennoo ñaanal leen ki def woy wi yàlla buur bi dolli ko may gudd fan wér ak sutura xel mi naa ci muy mën a way doomi sëñ Abdou Toola sëtum ndey ki beeg góor a Mouhamed de lañ ko di wax gën na siiwa nag Guèye Thiès. wasalaam. jaa ngeen jëf way wi am na solo way wi am na solo. ñaareelu moom booy wax ci ñoom. waaw doo sonn quoi doo tay mais nag man dafa am point yoo xam ne da nga ko laal ci biir point yooyu man ñoo ma gën a yëngal. yu mel nan bi nga wax ci ne bu naayee jar na bañ a xëy. waaw ñaareel yi ñoom seenu ay dañuy sonn ci seen ay. dañuy sonn ci seen ay fépp fu ñu xam lu baax rek dañuy dem wuti ko moo tax ma ni. seenu ay de rek la ñu am bu ñu ayee jar na bañ a xëy xeet yu baax yi ñooy ñu ko xam fem yu bees ñooñu ko am. mais itam am na beneen boo xam ne si ni moom boobu moom rajo xëy nga ko moom. ban ci mooy booy bi am 27 ans takk booy àgg. waaw waa ji dafa am 27 ans. takk ab aawo. sëy ba dem lu ma 2 ans waa ji mel ni ko am 100 ans ndax aawo yi ñoom xamuñu ñoom fem yi ñu xam mooy fem yooyu fi nekkoon. ay lajoor. waaw jamono lajoor te yooyu xewi na. waaw yooyu moom xëy ñaareel moom yu bees lañ am. mais beneen bi nga xam ne ñëw nga ci moom réew mi miin nañ ko muy wàllum taale. waaw mës nga fay dégg am ñaareel bu taale. mosuma koo dégg. aawo yi rek ñooy taale. waaw itam da nga def loo xam ne si nii ci waykat yi mag yi ñoo ko daa def mooy way ba ci biir nga def seete. waaw seete bi moom dafa am aawo yu baax. moo tax nga def seete. aawo yooyu dëkk Thiès dañu sant Samb ñu sant Samb moo tax ma ni borom ceeb bi neex yooyu. ñoom bokkuñu ci aawo waa Sambeen bokkuñu ci. ak aawo waa Ngayeen ñoom tamit bokkuñu ci. ak ñetti aawo yi nekk Dakar. kenn ki sant Lo ak kenn ki sant Diop ak kenn ki sant Cissé bëggoon ma daal ñoom moom bokkuñu ci ay jàmbaar lañ. comme que yow moom sax mën a way baax na bay boo ma neen nga fexe ba dugalal ma ci ñang ak gasama rek. waaw su ma waxee yow nii rek nit ñi ngi la ñaareel xam naa ñi ngi laaj sa numéro ci suuf xamu dañ la bëgg orange mi xamu dañ la bëgg tigo gas xamu luñ bëgg mais
mais dama leen jox numéro rek mooy ku bëgg a jokkoo ak moom rek 76 769 14 62 ma bamtuwaat ko 76 769 14 62 kon Guèye moom la ñu andi loon tey ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom doole la xew lu baax yokk kàttan ngeen mën-mën bi. jërëjëf Baye Djily jërëjëf Baye Djily yàlla yokk leen bu baax a baax. jërëjëf waay jaa ngeen jëf. waaw tey nag balaa sunu émission jeex dañuy